Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Aïssatou Diop Fall ndax ku ne Aïssatou Diop Fall wax Ousmane Sonko xam na ne Aïssatou Diop Fall moom du wax daray lu baax ci Ousmane Sonko dem na bay wax na ne Ousmane Sonko xamalu ko lu baax kon donc mënu ko seedeel lu baax. fan yii nag ñu gis na ne nag gannaaw bu mu jugee TFM dem ci seenu YouTube boppam dafa am beneen vision bi nga xam ne ni Aïssatou Diop Fall léegi daf ko am ci Ousmane Sonko mais ci biir vidéo bi dinaa leen leeralal lépp mais avant ñu dugg ci sujet bi. dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. Sonko ba mu xewee ba léegi 2013 la xew Sonko ba mu xewee ba léegi kenn musuma dégg man ma waxal ko lu baax na xamaluma ko lu baax. ba Sonko toogee jàkkaarloog àddina di jaay guerrier. nañu faa Sonko xam nga lan lu ñu bokk en commun. dañu am ay complexe d'infériorité xaw a ragalaal xaw a tàppet Sonko nga xam ne moo gën a ragal ñëpp. je veux dire c'est très clair mooy Sonko bu mu ñu fatt bu mu ñu fatt nga bàyyi du ñu jéem a man du dox suñu xel naan dañ ma comploté dañ ma naan kenn comploté ko. arrangé si Sonko mooy ñàkk sutura Sonko ak arrogance am mégalomane gi mu doon narcissique éclairé gi mu doon ak surtout le fait que qu'il croit qu'il dise des énormités et qu'il croit que yi muy wax dafa fort day tax mu gën a ngaraaw xoolal UMS lu tax ma ne ma d'accord ak Sonko li mu wax dëgg la UMS ba Sonko taxawee ne 2 mois ngi ne si ñëwuma dañu xëyee suba automatiquement li ñu waroon def mooy réagir ils ne l'ont pas fait ba ñu defee conférence de presse di wax ay waxu daanu si sareet te ñun wax loolu leen beneen bi Fatou waaw beneen bi mooy ñu dem ci invité da nga réglé beneen bi mooy ma bàyyi maax ci beneen bi mooy gis ngeen seetaan kenn ci ñoom mu jox la preuve xool la ñuy wax xool Aïssatou Diop Fall day ñàkk doy xam comme mbaam xuux xol bi nga dagg jox leen ko ndox mu naan tegal leen ko galaas ci dënn bi Aïssatou jëlal galaas teg ko sa dënn bi xol bi yëpp dagg na oxo Aïssatou sa yaay sax mënoo koo convaincre. sama gars yi vidéo bi ñoo ko gisandoo gis nañ ne kàddu yi nga xam ne nii Aïssatou Diop Fall doon na ko yëkkati jamono yi nga xam ne nii mu ngi doon liggéey TFM di ko teg ci deru Ousmane Sonko mais nañ dem xooli ji Aïssatou Diop Fall jamono yi nga xam ne nii mu ngi liggéey ci seen YouTube am kàddu yi nga xam ne nii mu ngi koy yëkkati di ko teg ci Ousmane Sonko. langue ji bëri nit bëri mbooloo ay morom papaam ak morom maamam ñoo fi ne. mu yóbbu leen retraite. mu yóbbu leen par force ñu dem di rang IPRES ñoom ñëpp fi ñu te yor ni seen carte IPRES da ngay rang IPRES. Jimbori mii fi ne président Macky Sall mii avant gëmul woon Sonko. faale wu ko woon foogoon na ni benn ngelaw la buy jaar. loolu ça a été sa deuxième erreur. filtre bi xam nga am na ba pare. ñaar ñoo jàkkaarloo Macky Sall ak képp ko muntu doon. ak uniquement only Sonko ñeneen ñëpp candidat diversion lañu Sonko la. mbooloo mi am de Malick Gakou mënu Moussa Waane ba am ko. Khalifa Sall ma nga doon doxantu fee ak Barthélémy Dias amul ñaari nit. ñeneen ak ñeneen ñi ñetti nit amuñu ko. kii daa war dañoo sol kii dañoo taxaw xale yi ñëw fayul kenn neexalu kenn gone yi daw ñun ñii ñëpp ñu daw man mi sa démb xale yi fas ñu def ñu jéem fa def direct démb ñëpp daw la ñu dem def ji direct waaw loolu te ku deful direct du la seetaan ku deful ne dañoo seetaan léegi nag fu ñu toll nii fi mu ne nii Macky Sall moo Sonko dafa war a xam ne mi ngi doog a combat mi ngi doog a am sens nii moom mu bañ a juum mu bañ a juum mooy lan mooy y'a combat et combat y'a résistance et résistance. boo doon xool ñu am carte Pastef matuñu 10 wala 20 wala 30 wala 40. mbooloo moomu yëpp. utuñu responsabilité ci parti bi parce que utuñu dara ñoom dañoo sonn ci Macky Sall Sonko bu comprendre ne ñii moom tey dafa cristalliser espoir bi ñu Macky Sall diggoon moom la Sonko cristalliser. c'est cela espoir boobu nag. c'est cela moom dafa war a jëmbat espoir bi. ouais c'est ça. ni mu koy jëmbatee mooy di suuxat xale yii ci liy dëgg. liy dëgg mooy ragal yàlla la yàpp yàlla la. benn mooy deret ba mu tuurooti ñu ni ci yëfi Sonko la. loolu c'est sa responsabilité am devant l'histoire. gis nga loolu ku ñi muy àndal. ku ko ci pousse jañax ko ci ne na fight moo taal combat loolu dañ ko weesu parce que nguur kenn du ko jël ci dareet tuur dareet moo fexe ba jël nguur
nguur dañ koy jël ci dëgg ndax moom li ko may lii may ko boppam de yàlla sunu borom la ak tam cuune Macky Sall xam nga cuune Macky Sall mooy lan mooy ba fi may toll nii ba fi ñu waxee ban ñun ñuy déglu mooy Macky Sall comprendre ba tey ne Sénégalais yi ñoo ko bare voilà pour ne pas dire que ñoo ko baax comme loolu la comprendre exactement ndax bu ko comprendre woon tey moom dafay am soppeeku ci boppam ndax la ilaha illa astaghfirullah. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Aïssatou Diop Fall jëkkati na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko dem bay wax na ne Ousmane Sonko képp ki nga xam ne nii mu ngi ci langue politique bi Ousmane Sonko yóbbu na la retraite en plus man lu ma gën a marqué ci vidéo bi mooy Aïssatou Diop Fall kàddu yi nga xam ne nii yëkkati na ko ne Ousmane Sonko bu xewlee képp ki nga xam ne nii yow seen YouTube nga wala télévision nga defoo ko direct sénégalais duñ la seetaan ndax mu doon li nga xam ne nii war nañ ci def benn taxaw seetlu ndax Aïssatou Diop Fall kon tey jii nii bu demee ba changé dafa xam ne léegi Ousmane Sonko doole bi ko yàlla may askan bi ñu ngi ci ginnaawam kon bu xewlee jarul sax muy woo benn télévision il suffit juste que benn seen YouTube def ko direct rek sénégalais yi ñëpp moom la ñuy seetaan kon donc tey jii nii Aïssatou Diop Fall man dama jàpp ne li muy wax nii gëmu ko ngeen baal ma nag ndax nit ki nga xam ne nii yow sa début da nga commencé di yàq nit ki lu ñaaw di jël ay kàddu yi nga xam ne nii tegginewul di ko wax ci moom dem ba naan ko man xamaluma ko lu baax kon mënuma ko seedeel lu baax kon tey jii nii bu ñu gisee nga wëlbatikuwaat di ko taggal ay maamam kon donc tey jii nii am na loo xam ne nii leerul man dama jàpp ne Aïssatou Diop Fall gannaaw bu mu jugee TFM ñëpp xam nañ ne TFM Youssou Ndour moo ko moom te Youssou Ndour fan la far ci nguur gi la far mu jugee fa dem ci seen YouTube bu boppam bëgg am ay audience bëgg xam ne sénégalais yi boo waxee ci Ousmane Sonko sénégalais yi dañ lay seetaan kon donc tey jii nii loolu moo tax mu bëgg a changer version mais jàpp naa ne li muy wax gëmu ko ndax moom ci biir kàddoom wax na ko kon donc tey jii nii askan bi dañoo war a ubbi seen bët yi di xool xàmmee bu baax ñi nga xam ne nii démb ba askan bi soxlaa ñoom ñoo nekkoon ci côté askan bi di leen jox information yu wér te wóor di nekk ci côté askan bi di leen wax dëgg tëddee njaaxaanaay kon tey jii nii ñooñu noonu lañ war a jox bopp ñooñu noonu la ñu war a di seetaani seen vidéo wala di déglu seeni kàddu mais pas ay nit yi nga xam ne nii démb fii lañ nekkoon di saaga Ousmane Sonko ndax tey jii nii kaa Mollah Morgun rek war na yee ñu bari ndax Mollah Morgun fii la nekkoon di wax Ousmane Sonko di ko xeexal nekkete yow ci suuf fa mujjee Sénégalais yépp teg nañ ci seen bët dem bay wili pande Ousmane Sonko di ko tegal ay photo yi nga xam ne nii ay photo montage la xale bu juddu bërki démb sax boo ko tegalee moo xam ne nii photo montage la kon donc dañoo war a yeewu bu baax xam ñi nga xam ne nii dañuy utiliser patriotes yi pour duufal seen poste te loolu noonu bokk na ci combat yi nga xam ne nii sénégalais yi dañ ko war a xeex mooy lan ñi nga xam ne nii dañuy jariñoo askan bi mais pas duñu ñuy jariñ askan bi kon donc classe Aïssatou Diop Fall bi nii dañ leen war a xàmmee bu baax a baax xam ne ñii nii li ñuy wax nii pour am ay audience pour am ay vues pour seen YouTube mën a màgg ñu am li nga xam ne nii ñu ngi koy yóbbu seen kër moo tax ñuy wax mais doonu li nga xam ne nii gëm nañ ko en 100% mooy genre transhumant yi nga xam ne nii kuy waaj a ñëw rek dañuy buuxu sa boor di commencer di la taggal say maam di la wax te Sénégal nag léegi dañoo toll fi nga xam ne nii nit ñi am compétence nit yi nga xam ne nii dañuy wax dëgg te yàlla rek tax la ñu war a jox bopp di leen déglu sama gars yi di leen sant bu baax a baax gis naa vidéo yi ni ngeen koy seetaanee ni ngeen di commentaire encouragement yi ngeen di def ci commentaire yi gis nañ ko di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf